ليس له مثيل أحمده ففضله جزيل أعبده. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. استعينك ربي والاستعانة إلى بك وأحمدك ولا زناه إلى عليك وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد الذي جعلته رحمتك للعالمين وجعلته مسك الختام لظاهر المرسلين وبعد. bokk yi ñi seetaan te di ñuy seetaanee fii ci RDV ci seen émission bi ñuy tuddee Mizanul Islam fil Haya dellu si nañ beneen yoon ànd ak yéen ci seen jotaay bi di leen ndokkeel ci àjjuma ji di leen ci ziyaara di leen balu àq di leen baalu àq di amaat yéen bu sell pour ànd ak yéen ci jotaay bi. dina rafet nag comme niñ ko baaxoo def ñu jërëgal jëf mbokk mi ñu fi toogatoon aljuma passé muy docteur Cheikh Samb ñu doon waxtaan ak moom lu aju ci alwasatiye muy diggu doomu ci wàllu discours islamique bi ba ci yàlla leeralee ci làmminam ñu ngi ci bàkk borom bi xataa yarda li ci manqué ñu ngi koy jàppal edda tey nag ci kàttanu yàlla ak coobareem ñu ngi leen doon dig na leen bu ñu yàlla mayee fekkeek tal danañ fi toogaat ak beneen borom xam-xam ak beneen tomb waxtaan yàlla may na ñu fekkee nañ ko tal nañ ko ñu ngi koy sant ci loolu xataa yarda tey ñoo ngi seq jotaay bi ak kilifa diine di suñu wólëre di Cheikh Moussa Touré. Cheikh Moussa Touré ci taarif bi gën a gàtt man nañ la wax na la murabbiya la dafa doon koo xam ne dafay tàggat ay doomu aadama ci wàllu ruux di leen yar. Cheikh Moussa Touré mën nañ la wax ne mufakkirul islaam yi la xalaatkat la ci wàllu lislaam. Cheikh Moussa Touré nag buñ la ko bëggee jox ci taarif bi gën a jege mooy kenn la ci taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daara mooy ki nga xam ne mooy seen guide bu mag moo ko formé teg ko ci yoonu tarbiyel islamiye teg ko ci yoonu sufiyanke yi mu nekk fii ci Dakar di fi yar ay nit ñu bari di leen wommat di leen teg ci siratal mustaqim kooku mooy suñu gante Cheikh Moussa ñu ngi koy ñaanal yàlla jotaay bi ñu fas yéene def yàlla leeral ci làmminam ba jaami yàlla yi mën ko jariñoo suñu waxtaan ak moom nag jàpp naa ne même bu ñu ko tuddul ñu bari war nañu xam fu mu jëm ndax bu ñu ne Cheikh Moussa Touré tudd Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daara kon ay niti sufiyanke lañ kon ñoo ngi fas yéene waxtaan ak moom ci li ñu tuddee tasawuf fil islam wàllu soufisme ci wàllu lislaam Cheikh Moussa Touré yëg seen ci jotaay bi ñu ngi koy dal mastal coono ci déplacement bi di ko ñaan yàlla tawfiq Cheikh Moussa gannaaw bu ñu la nuyoo siyaare la balu la aq baal la aq suñu waxtaan tey mi ngi aju ci li ñu tuddee sufiyanke yi tasawuf ñu bëggoon jox la laaj bi boo nuyoo ba pare nga leeralal ñi lan mooy tasawuf bu ñu xamee lan mooy tasawuf bëggoon nañu ku ñu séparé li ñuy tuddee tasawuf ak zuhd muy dëddu parce que soo demee ci borom école yi jàng sufiyanke yi dañoo bëgg a jàpp ne ñoom tasawuf mooy dëddu àddina mooy li ñu tuddee zuhd boo demee ci yeneen école yi nga xam ne ñoom comme lu mel ni école salafisme ñoom dañoo dàq ne laysa hunaka xilaqa amul relation bu takkali diggante sufiyanke yi ak zuhd moo tax ñu laaj lan mooy sufiyanke lan mooy tasawuf bu ñu xamee lan mooy tasawuf ndax am na lu ko séparé diggante ak li ñu tuddee zuhd Cheikh Moussa. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa mawlana muhammad ibn abdullah man bi al ulumi wal xirfaan al mutaqalliq bi axlaaqil maqaamati istifaiya al qalilil akram wal habibil ahsan wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi diin anta rahimu samadu rahmaanu al mu'minul muhayminul manaanu yakfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa sux ilal ahdaa'i kulla daa'i anta rahimu samadu rahmaanu al mu'minul muhayminul manaanu yakfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa sux ilal ahdaa'i kulla daa'i anta rahimu samadu rahmaanu al mu'minul muhayminul manaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa sux ilal ahdaa'i kulla daa sax tiyaan bi tey ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokk ñu togal ci jotaay bi di nuyu mboolem waa Sénégal yépp di siyaare kilifa yi di leen ñaanal
yàlla yàggal leen te dëgëral seen taxawaay. sunu xalifa ñu koy ñaanal baax muy El Hadj Keba Cissé du doomu Cheikh Moussa dana ko fi yàlla yàggal te may ku wér di siyaare kilifaam it te sunu xalifa général Cheikh Madit lay muy Cheikh Sidi Muxtaar ñu koy ñaanal yàlla yàggal ko fi te dolli ku wér ak yéenam yépp ci yoon bi yal na ko matale te ñu ànd kook moom ñu lay nuyu di la siyaara di la gërëm it ci jataay bi di ñaan yàlla niñ ko bëggee lépp yàlla matal ko ci kàddu yu leer ak yu am njëriñ ci képp ko xam ne am nga dégg bismillah li nga laaj nag muy tasawuf daanaka buñ ko bëggee wax dañ ne mooy lislaam rek lislaam yaatu na waaye ñetti tomb nag la am dafa am tomb liimaan tomb lislaam tomb listaan tomb liimaan juróom-benn la muy ngëm tomb lislaam juróom la muy ponk lislaam tomb tasu nag benn la salaa salaam dañ ko laaj luy gëm yàlla wax ko mooy gëm yàlla gëm yonent yi gëm malaaka yi gëm téere yi gëm dogali yàlla yi gëm bis penc ñu ne ko lan mooy lislaam mu ne lislaam mooy tudd baati seede yi julli waxtu juróom or weeru koor joxe asak aj màkk ñu ne ko lan mooy listaan nag mu ne listaan kan an taxbudallaaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak lan mooy listaan mu ne listaan mooy ngay jaamu yàlla mel ni yaa ngi jokkalu sa borom soo ko mënoon na nga yëg na mu ngi lay gis listaan boobu leen mu ne ci la tasawuf mën a juddoo kooku mbirum biir la du mbirum biti yii ñu waxoon moom mbirum biti la muy lislaam waaye listaan nag ci xol la ne te xol dafa nëbb moo tax kon tasawuf nag defar xol boobu leen moo ko tax a jóg moo tax kayfiyatu tasfiyatul baatini min uyubi nafsi wa sifaatiha al masmumati kal xiqdi wal xasadi wal kibru wal buxlu wal xasad tasawuf dafa ñëw pour laabal nit ki ci bakkanam mooy biiram ci mboolem ayub bakkan yi lu mel ni rëy lu mel ni kañaan lu mel ni bokkal yàlla aywa lu mel ni di màggal borom alal yi lu mel ni di njistal yooyu yépp ay xeeti tilim tilim yoo xam ne ci xol la ne tasawuf nag loolu lay fexe pour ba mu set ci xolub jàmm bi tey Cheikh Moussa bu ñu la déggee mooy feeñalal nga ñu ne ci définition bi gën a gàtt tasawuf mooy jëmmi lislaam nga ne ñi ndax lu tax nga ne mooy jëmmi lislaam yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki yàlla tànn yónni ko ci askan bi muy xeet wi bi ko yàlla yónnee daf ko jox lislaam muy lislaam tënku ci imaan ihsaan nga wane ne lislaam dafa am ay ponk mooy seede ne yàlla kenn la tàbbi ci lislaam imaan moom it dafa am ay ponk mooy gëm la nga xam ne mooy ponk yooyu ci ñëw mu neex mu naqadi dogal la ihsaan ñëw nga ne ihsaan nag mbiram biit la dafay defar biit doomu aadama nga ne loolu nag fa la tasawuf xottee koo génn doon bànqaas ci biit ihsaan bu ñu la déggee mu mel ni tasawuf ci ni nga waxee li ko tax a jóg mooy fekk xolu doomu aadama mu defar ko raxas ko ba mu set wecc mu dañ ci kañaan dañ ci rëy dañ ci coxat dañ ci mboolem xeeti jikko yi nga xam ne ku ñu sopp wala nit ko sangu du ko am jàpp naa loolu nga jàpp tey léegi bu fekkee li muy tasawuf lu ko séparé ak li ñu tuddee suudu ndax benn la wala du benn bu fekkee du benn lu leen séparé xam nga suudu mooy ku bëgg a dem ci yàlla rek foog nga def suudu mooy dëddu waaye nag am na ko xam ne dëddu na àddina naam
waaye lam jàpp ne mooy dëddu àddina du dëddu àddina waaye ku bëgg a dem ci yàlla foog nga def suhudu ci tasawuf la bokk mooy beru di wéetal sa borom ci am kilifa nag bu lay teg ci yoon du ko neex du caagaan rek nga ne man damaa dëddu àddina duma lekk lu neex duma sol lu rafet wan lépp gannaaw daal baax na naam waaye loolu dafa dul doy dëddu àddina dëgg-dëgg ci xol la ne ban na koo xam ne mu ngi ci mbooloo waaye fekk ku wéet la waaw ban na koo xam ne nekkul ci mbooloo sax foog na ne wéet na waaye fekk wéetul parce que dëddu du rek génn naa mbooloo mi kii dëdd dafa am lu ko soxal fu mu jëm fu xam ne xëy na fi mu jëm ña fa jëm bariwul wala boog ña fa jëm bu ñu bari yëguñu ko tam moom mu jëpp ko te tegu ci yoon loolu mu ngi tàmbalee salaatu salaam bu see doon koy wéy alifa nuska wal xalwata wal xebaat tiflam wéet gam daan wéet di def tafakur ci digganteem ak boromam wéet googu leen ba bis yàlla tey bii képp ku bëgg a dem ci yàlla dafay baax ngay def tafakur mooy wéet di wéttaliku di xelaat waaye du caaga nag wéet ak place boo xam ne yow kenn fa nekk loolu wéet la naam waaye taxul mu doon wéet wéet mooy nit ko xam ne da ngay xelaat di def tafakur loolu mën nga nekk ci biir nit ñi mais fekk bokk ak ñoom lu ñuy gis bokk ak ñoom lu ñuy yëg bokk ñoom fu ñu nekk parce que yow am na fu sa xel ne nit ki fi xelam ne rek foofu la ne. tey Cheikh Moussa bu ñu la déggee mooy mel na ni feeñal nga ne li ñuy tuddee zuhdu mooy dëddu àddina sufiyanke yi nag di ko jëfandikoo na nga bari na sax koo xam ne dafa fase àddina soxla wut ci li bànneexi àddina dara du yére yu rafet du lekk gu neex du soxna du kër nekk ca àll ba ne dafay wéetal boromam d'accord ne nga baax na gaa mais nit mën naa ne ci biir nit ñi sol la nit ñiy sol lekk la ñuy sol te téerewul mu dëddu àddina nit mën naa jeddee ko doomu aadama yi doo def li nit ñuy def fase àddina tout te taxul nga dëddu sa borom tey su ñëwee ci point bi ñu toll soo ñëwee ci école yi nga xam ne ñooy école xarakatul islami surtout la école salafi dañuy taxaw jàpp ne sufiyanke yi lii ñuy def ni ñu ngi ko jëlee ci chrétiens yi ndax rahbaniya mooy nga fase àddina doo takk jabar doo lekk lu neex xam naa dana jafe ci ñu sant Cissé Touré bon ñu ne ñu ngi ko jëlee ci ñoom yi looy tontu foofu yow waaw mun nañu ko wax naam parce que lu tax mooy rahbaan ñoo jiitu feeñu ko yonent bi alayhi salaatu salaam te ñoom kañ toppoon mu yonent yàlla Insa yàlla ko yónni woon su fekkee nag Insa moom lañ déglu mu teg leen ci yoon di leen yar ci lislaam diina ja dëddu googu ñuy dëddu àddina mën nañ ko nangu kon bu ñëwee ndax yonent bi dafa ne bu'istu li utammima makaarimal axlaaq dañ maa yónni pour ma mottali ci koy baax yi kon la Insa jàppoon nag li yonent bi jàppoon seen wuti du bari su ko defee kon dëddu googu leen nag ñu def ñoom lislaam moom bi mu ñëwee moom gisewu ko noonu maanaam ñàkk a takk soxna loolu da bokk ci waaye nag dugg ci àll bi wala di beru di wéetal sa borom di jaamu sa borom loolu moom bi lislaam ñëwee fekk nangu nañ loola kon xànd nañ ci ak ñoom ci loola loolu nag lislaam a ko bëgg du loo xam ne bees la kon buñ ne ci ñoom lañ ko jëlee wax nañ ko naam waaye ñun lépp luñ jëlee rek sant bi aleyhi salaam moo ko jàngale jàngoo ci Insa ci yonent li may jàngee ndax yonent mooy jàngale kon mag bi waaw te yonent bi dëddu woon na àddina te dëddu woon na àddina beru woon na di settantal boromam kon nag ku ñëwaat defaat loolu la ci tànk yonent bi nga teg sa tànk nag yonent bi la ñu roy ndax moom nañu yàlla royloo ñoom bu ñu gisee ne ñoom ñooñu lañ ci lañ ko jëlee ñoom ñoo gisee loola waaye laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun hasana moom dañ ko ne royal yonent bi jërëjëf Cheikh Moussa Touré dara téréwu leen ñoom ñu def seen analyse ne sufiyanke yi chrétiens yi la ñuy roy mais sufiyanke yi ci seen bopp ñoom xam nañ ne royuñ chrétien yi dafa am ko yàlla yónni ci ñoom mu yóntu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te fekkoon ko mu bokk ci li ko yàlla yónni mu dëddu àddina
te lépp loo xam ne yonentu yàlla Muhammad def na ko wala mu wax ko ku ko def nga sunk buñ la déggee mu mel ni kon loola ngeen roy keneen nag nu ko neex firee ko parce que nit mënoo ko tere mu xalaat mënoo ko tere mu wax leen tey Cheikh Moussa bokkoon na ci jëf yi nga xam ne sufiyanke yi dañ koy taxawee ñu bari di leen ci dinga muy li ñu tuddee tawasul ak li ñu tuddee tabaru tawasul bu fekkee sama dégg naxuma mooy jàpp naa ne jokk ci nit kooku nga jokk nag yaa ngi koy jokk pour mu yeggale la ci sa borom wala nga jokk ci pour am looy demandé ci moom bu fekkee yaa ngi ñaan wala tabaru mooy barkeelu ñaari cër yooyu nga xam ne xam nañ ko ci école soufisme te nga bokk ci ñooñu te ñu bari taxaw di leen ci reteet lan mooy tawasul ak lan mooy tabaru ak ban tegtal ngeen am ba di ko def waaw tawasul ak tabaruk ñaari baat lañ waaye daanaka mën nañu ànd nag duñ tàqali ko mën nañu ànd donte mën nañu tàqali ko waaye mën nañu ànd ndax tawasul yàlla ñu ko digal yaa yooyu lis naa mën a ittaqullah wattaqu ilal wasila kooku yàlla ko digle kon yàlla moo digle ko leen wasila te mooy tawasul te ñu tubaab ne wa man tawasul bi waasilil wasal wa man tawasul bi ak sil fasal kon tawasul ndigalal yàlla la waaye ci yàlla lañ koy def am na ñuy firee nag wasila boobu leen ne mooy al ahmalu saalihaat yi nit kiy def mooy jëf yu baax yi muy def loolu mooy wasilaam bi koy jot li ci yàlla wala mu koy jot li ci àjjana wax nañ dëgg waaye al ahmalu saalihaat dafay am lu ko jiitu mooy am tawasul ba noppi am wasila parce que nit dañ koy defar bala ngay def lu baax juddoo rek man lu baax wala xam lu baax baatu tawasul ci wolof mooy lan parce que am na mooy jokk tawasul mooy jokk mooy jokk waaw aywa tawasul mooy jokk moo xam nag dangay jokk ci nit ki pour ñaan wala danga jokk ci pour mu am fu mu la yóbbu waaye tawasul daal mooy am foo jàpp loolu mooy tawasul tawasuloo bi jaahi fay ni jaay asimun indallah te sol ne na jokku leen sama daraja bi ngeen di def yéen sufiyanke yi boobu mooy lan bu fekkee dégg nañ léegi nga wax ne am na ñu ko tuddee ne mooy ahmadu saalih aywa sufiyanke yi bi ñu def ban la ndax boobu la boobu rek la sax waaye nag wuute bi mooy dafa am ñoo xam ne dañu gisee ne tawasul mën na am ci dul nga ànd ak kilifa gu la coow man loolu ñu jàpp ñun ñu gis ne tawasul mënta am mukk te xandul ak kilifa goo xam ne daf lay teg ci yoon nit foofu mooy wuute bi nit bu juddoo dañ koy defar parce que alxuraan bi nga jàng defe naa juddoo man dañ la ko jàngal kon boo topp doon ka la ko jàngal ndax danga mën alxuraan xam-xam bi nga jàng ba mën koo jëfee dañ la ko jàngal ka la ko jàngal ndax topp la ko woon kon gannaaw bu ñu la jàngalee ba nga xam xamal la ba nga xam te nga mën a dooga nag taxawee nag ahmaalu saalihaat waaye lu jiitu lool la bu fekkoon jànguluñu la alxuraan jànguluñu benn xam-xam nga bëgg a def jëf ju baax noo koy defee làmbatu rek làmbatu bu sottal jëf nag moo tax nit mënta ñàkk kilifa dafa am ñoo xam ne dañ bëgg a nekk ne weddi sëriñ te mënta ñàkk nit mënta ñàkk parce que yàllaa ko bëggee noonu ndax ba yàlla bëggee ñu jaamu ko dafa yónnee nit te mënoon nañu koo jaamu te du yónni mënoon nañ mën wax ne jaamu leen ma rek bañ yónni kenn waaye dafa ne laqad jaakum rasul min anfusikum yónni naa ndaw loo xam ne mu ngi jógee ci yéen waaye maa ko yónni nag wa maa atakum rasulu fa xusuuhu wa maa naw an fantuhu lu mu leen wax maa leen ko wax lu mu leen tere maa leen ko tere topp leen waa jooju leen nit la am day am baay bokk ak nit ñi waaye kenn du jaamu yàlla te àndul ak moom tey Cheikh Moussa bala ñu dem ci beneen baat bi mel na ni ñoo ngi ci baatu tawasul mooy jokk ci nit jokk mu yeggale ci fa nga jëm jàpp naa loolu mooy tawasul am ci yeneen écoles yi nga xam ne dañu taxaw contre carré ne tawasul ni ko sufiyanke tuddee du noone ñu ne tawasul mooy ahmaalu saalih jokk ci alxuraan ñaan jokk ci alxuraan wala jëf ju baax tuddee ko noonu mais ñu ne nit ki mën na def tawasul te du am sëriñ yoonum nekku ci sëriñ alxuraan doy na tawasulam nit ki mën na def tawasul ci jëf-jëf yu baax bon
école sufiyanke yi nag bu ñu la déggee fa mel ni ñoom dañoo jàpp ne tawasul yàllaa ko santaane aywa mais mënul nekk nit ki def ko mu tegu ca nañ ko bëggee te doon da nga am koy teg sa tànk ak sa mu naan la jaaral fii ba nga mën a dem mënta ñàkk mu mënta ñàkk bon léegi gaa yu bëri nga xam ne ñoo wax ne tawasul mooy ahmaalu saale dañuy yëkkati lu dem ni kàddu shirk bokkaale yàlla ne sufiyanke dañ koy def ci wàllu tawasul ma loolu doo koy firi yow ci nag ñu ne bu ñu def tawasul ci seen sëriñ si la ñuy def bokkaale yàlla lay tekki ndax dafa mel ni dañuy jël sëriñ bi dégaase yàlla teg sëriñ bi fa yàlla waroon a toog loolu seen xalaat la mais du seen jëf yéen ndax ki jóg ngir bëgg yàlla xam nga bëgguñu sëriñ bi ki jóg duul sëriñ bi la bëgg yàllaa ko tax a jóg kon du sëriñ bi la bëgg du sëriñ bi la topp mais dafa yaakaar ci sëriñ bi ne mën na ko yóbbu ci yàlla mu fëgg kon tawasul bi duul sëriñ bi sax la ki jóg yàllaa ko tax a jóg dama koy wax léeg-léeg dale ba muy jóg daf ne maa ngi uti yàlla waxut maa ngi uti sëriñ bi ki jóg nag te yàlla tax ko jóg kon yàlla la bëgg yàlla ku ko bëgg nag foog nga jaar ci buntam mu fëgg bunt boobu nag ngay jaar nag foog nag nga nangul borom xam-xam ku la ko jox foog nga màggal ko xam-xam ku la ko jox foog nga xormaal ko ak remul olaba yonti ma teral leen borom xam-xam ku leen teral yàlla nga teral wala man nga teral te ku ma teral teral nga yàlla nit ki naka la laay joxee xam-xam nga xeeb ko wala nga def ko morom man ta sotti parce que foog nga def ko kilifa kon ñoom seen waaye du jëfuñ ko nag yàlla jàppuñ ne mooy yàlla it nag waaye kilifa lañ koy def nag boo xam ne dañ koy gëm dañ koy wóolu dañ koy topp dañ koy nangul parce que dafa am luñ bëgg ci moom su fekkee nag am nañ xel mu sell buñ ci gisee lu doy seen xel fa laan bi sax bu tax buñ ci gis nag lu doy seen xel ñu seppal sax uti yàlla. tey kon su ma la déggee mooy ki tànn ab sëriñ. ne ko jàpp naa la nga nekk sama wasiila. xam na ne ki mu jàpp nit la du yàlla. mais lu tax mu jàpp ko nag. dafa bëgg ko yeggale ci yàlla. mu fëgg buntab sëriñ bi ne ko danaa la wommat ba yeggale ci sa borom. mais jàpp na ne moom ki mu dikk nii jaamu wut ko. déedéet. jàpp na ne nit la comme moom. mais am na lu muy wut moo ko mën a jox. bu ñu la ko bëggee jox ci misaal mi gën a jege. soo demee ci militaire yi. kenn ku ne dafa am camp booy nekk. da ngay topp ndigal rek. bàyyi tere. li ñu la wax boo ko defee baax na boo ko deful ñàkk baax ñu sanctionné la. kon taalib bi ak sëriñ bi noonu la demee. tey lan mooy tabaru la barkeelu. barkeelu yaa ngi koy defee ci ki nga yaakaar ci moom barke. waaw barkeelu du caageen nag ñëw rek jël àllam ne maa ngi koy barkeloo waaye da ngay barkeelu ci moom te jëf-jëf ju baax ci moom barkeelu la mën na lekk sax mu jóg nga barkeelu ci la mu doon lekk mën na naan teg nga barkeelu la mu doon naan parce que nit ñi yemuñu am na ko xam ne lu mu laal yàlla barkeel ko kon jege ko ak barkeelu ci moom mën na am waaw al barakatu lil mutabarikin lañ wax ndax danañ ñaan ci barke diw man nga ñaan ci barkeeb diw waaye du moom ngay ñaan sa borom ngay ñaan yàlla ngay ñaan damay wax toujours ne ñaan dafa firi boppam ki la ne ñaanal waxu la may ma xam nga soo amoon daf naan may ma waaye ñaanal ma la wax kon amu la xëy nag daa fex yaakaar ne yaa ko gën a jege yàlla moo tax mu ñaan loola waaye ki ñu ñaan moom kenn képp la mooy yàlla te moo am te mooy maye kenn amut kenn mayewu yàllay maye kon danga koy ñaan ci sa làmmiñ mbaa nga ñaan lu ko ci làmmiñ jàmbur mën naa am tey waaw kon suñu la déggee mooy barkeelu mooy def seet koo xam ne jàpp nga ne yàlla barkeel na ko aywa nga barkeelu ci moom mën na nekk ci jëfam mën na nekk ci lekk lu mu lekk ba pare wala lu mu naan ba pare wala nga ñaan ci sa borom taas la ci barkeeb kooku tekkiwul na barkeeb kooku nga tudd moom ngay ñaan li muy tekki ne yàlla ci nga ñaan mais yàlla moo bind jaam yi te yemalewu dafa bind ñii gudd ñii gàtt ñii xees ñii mu may leen ñu am ñii mu xañ leen kon mel na ni barkeelu mooy loolu lu jaadu la lu dagan la lu ñu war a def la tey Cheikh Moussa ñu ñëw ci beneen laaj sufiyanke yi danañ leen di xam ci lu ñuy tuddee alfanaaxu fanaaxu ànd sufiyin danañ mooy jeex ci yàlla ñu bëggoon xam jeex ci yàlla googu ñuy tuddee fanaaxu mooy ban façon jeex ci yàlla bu ñu xamee fanaaxu mooy lan
bëggoon nañ xamit lan mooy maarifatu billaahi ndax ñaar yooyu defe naa ne benn bànqaas la bu séddale ko ñaari car alfana wal maarifa loolu mooy lan. waaw maarifa de mooy jut fannaaw. maarifa mooy jut fannaaw. naam maarifa mooy lan. ndax maarifa mooy xam ak xàmmee. mooy xam maarifatu billaahi mooy xam yàlla. mooy xam yàlla naam. xam ko ci jëmmam xam ko ci meloom xam ko ci turam. ci loolu ci la fannaaw mën a jógee ndax su boobaa danga dem ba dootaa yëg sa bopp ci dara. boo fanaaw. waaw tax da ngay yëg yàlla nga yëgati dootaa yëg sa bopp yow sax nekk dootaa ko yëg nekk ak yàlla gi ngay yëg parce que nekk ak yàlla gi mooy dëgg yow sax nekk yorul kullu seen alikum la waccu comme yàlla neen lépp daf fi jógee ba mu des ko kon nekk ak yàlla gi mooy dëgg ku yëg nag nekk ak yàlla googu leen ca ngay demee ba dootaa yëg yow sax nekk yow. nit mënta yëg nekk ak yàlla ak nekkam. déedéet mënta ne. faw benn fi nekk. yàlla rek ngay yëg ne moo nekk réere sa bopp wala boo yëgee sa nekk yàlla réer la. jamono bi nga yëgee ne yow nekkatoo. boobu yàlla rek. yàlla moo nekk. waaw su boobaa yow lan nga. yow nekkatu la yow ku nekk lu muy doon. doon tudd. ku nekk lu muy doon yow yëgatu la sa bopp yow nit nga naam waaye xoolal di la yàlla wax nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid yaa ne maa la gën a jege sa bopp am doon kon boo yëgee yàlla ci sa bopp mu war ne sa kàttan yàllaa ko moom sa dégg yàllaa ko moom sa gis gi yàllaa ko moom sa jëmm ji yàllaa ko moom ana yow loo moom sa bopp yow ana loo mën a doxal sa bopp yow. Cheikh Moussa maarifatu billaahi su ma la déggee mooy nit ki su ci sóoboo pour bëgg a xami boromam su demee ba jàpp ne xam na yàlla moom dootu fi nekk parce que nit ki mënta nekk yàlla di nekk. ci am na solo sax wax na benn hadiis ne. laa yasal abdi yat xutsi la hadiisu xutsi abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil hattaa uhibbahu wa izaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazii yasma'u bihi wa basarahu allazii yubsiru bihi wa yadahu allazii yabtashu bihi yàlla dañ jàmbir dañ di ma jege jeglu man yàlla ba ma bëgg ko. naam ci ay nawaafil waxut farata yi nawaafil la wax moo tax damay fal di wax ne bu la neexoon ba nga ne gëm naa yàlla nangu ponki lislaam bi bu la neexoon nga yem ca te julli tango nga julli ñëpp di war ñëpp joxe aska ñëpp dem màkk ñëpp xem ca loola jàng alxuraan ñaan jeex na bañu topp ket ku mu neexoon nga yem ca loola. mais doo xam yàlla. ah yàlla xam waaye soo ci jógee nag bëgg ndool lal man nga wuti foo jaar yàlla nag ne jaam bi dañ mukk nag dama jege ci ay nawaafil nawaafil mooy ay jëf yu baax yi ngay dolli nga xam ne du farat waaye danga ko def sa coobare bopp mën nga ko bañ a def ba ma bëgg te su ma ko bëggee maay doon tànkam doon loxoom doon noppam doon bëtam doon làmmiñam su ma ñaanee may ko soo musloo musal jaam bi dañoo bëggoon mu yëg yàlla ci boppam ba xam ne du moom la waaye yàlla la ci léppam su boobaa dootul def lenn lu dul sant yàlla waaye dootul yaakaar ci ay jëfam parce que day xam ne kàttan lim taxawee di julli kàttan yàlla la su ko yàlla dindoon ci ak jullim du des ci jul ga dara dafay xam ne làmmiñ ñuy waxee làmmiñ yàlla la xam-xam bi mu waxee xam-xamu yàlla la yooyu yëpp nag bu xam ne kon yàllaa ko moom kon yàllaa ko baaxee mu yëg loola tey xam ne dootul Cheikh Moussa borom xam-xam yi nga xam ne dañuy jàng ci école Saa'iri dañuy wuteeg sufiyanke yi ci lu bari ci niñ tuddee xam yàlla parce que ñoom dañoo jàpp ne yàlla doomu aadama mën na ko xam bi xaddi nasar nga dem naan damay def li ñu tuddee maarifatu billaahi comme ni nga waxee léegi dem ba am jamono boo xam ne nekkatoo yëgatoo sa bopp yàlla nga yëg na ñoom loolu mënta nekk ñoom liñ jàpp mooy yàlla moo wax ne fa arifuuni qabla an ta'buduuni xam leen ma laata ngeen may jaam ñu ne xam yàlla laata nga koy jaamu boo demee ci téere yi ñu tëralal la ko xam nañ koy jaamoo boo ko xamee jeex na ba bas ñu ne tout court loolu mooy xam yàlla yi xaddi nasar xam yàlla gi ngeen dugal ñoom d'accorduñ ci ndax ñu ne xam yàlla googu soo ko seetee comme ni nga waxee bu nit ki demee ba effacé wu ne nekkatul lu fu nekk yàlla moo nekk kon dafay bokkaale boromam ñu joxe ci misaal ne xallaaj
rayoon nañ ko ci dawlal abbasiya jamono yooyu su fekkee sama fàttaliku naxuma te jamono bu toll noonu moo taxoon ñu rey ko loolu nu ngeen rayee loolu yéen xam nga àllaaj bañ koy rey daf na rey leen ma yéen ñi may rey da ngeen di jihaar waaye man mi ngeen rey damaa saxi àllaaj waaw xam nga koy jihaar moom mu ngi rey nit ki ci sariatu foofu li mu xam parce que am na loo xam ne boo ko def sariat moo lay rey waaye sariat léegi mu rey nag koo xam ne jullit la waaw sariatu léegi mu rey koo xam ne jullit la ndax jullit nekkul ci taxawal julli wala or wala asaka te yooyu loo ci bàyyi rek sa rey mën nañ ci jamono bi mu koy àtte gisul def na lu ko génne ci lislaam moom allaaj non sariya bu demee ba sariya moom loolu la gis moom waaye allaaj moom lam nekk moom loolay lislaam moom parce que xaqida ba mu doon dund ba dee fekk ko ci mu nangu caa dee loolu la mooy jeex ji mu jeex ci yàlla ba yëg ne yàlla rek koy dëgg mu nangoo dee ci yàlla tey Cheikh Moussa kon allaaj jeex ci yàlla moo ko yóbbeewul mu wax lu kenn mësta dégg gaa yi na ko yow génn nga ci lislaam rey ko jamono bii muy dund man ak yow sufiyanke yi ñu ngi wax lu tolloog la allaaj waxoon ñu ngi koy def su ñëwee ci mar alatu fanaa bii nga may wax léeg-léeg nga gis kenn ci sufiyanke yi ku dem ba jeex ba yegg ci ne dootu julli dootu woor loolu fan lay tegu jeex ba ne dootul julli dootul woor sariya ngoo ñi nga xam ne dañu wax ne sariya lañu layal nañ def seen devoir rek non waaw gannaaw ñoom ne ku jul dañ ko rey waaye nañ xam ne àgg ci yàlla dëgg-dëgg teewut nit ku julli mu koy wax toujours ne am na ñoo xam ne àgg ci yàlla daf leen a wàññi fa leen a wàññi waaye yokkul leen nu mu leen wàññi parce que fekk la yaa ngi julli fekk la yaa ngi wor fekk la yaa ngi def bépp jëf ju baax nga xëy ne àgg naa ci yàlla xëy sànni lépp defatoo dara kon yow sa àgg ci yàlla daf la wàññi waaye yokku la def lu baax du yàq lu baax ñàkk a julli lañ ne moo xaraam waaye julli kay mënta xaraam da gaa yi koy araamal ci sufiyanke ah ku ko xaraamal de xaraamal nga loo xam ne wax dëgg yàlla sa bakkan nga ko teg waaye julli mu mënta araam moom déedéet ndax gisuñu yonte araamal ko te moo gën a xam yàlla ñëpp gisuñu Tuubaa araamal ko te moo gën a xam yàlla ñëpp kon ku araamal loola ci koo ko jëlee ak koo ko royee kan la foo ko teg loo xam ne tegoo ko ci yonent bi tegoo ko ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ñun mooy suñu tarixa bu doon tarixa tijaan tegoo sax tijaan amoo fenn foo ko mën teg amul sosluwaay gisuma sosluwaayam ndax sosluwaay moom benn rek la mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey définition bi nga joxe yéem na ma trop parce que man dama bokk ci ñi d'accord nit ki boo ne damay wutee xam yàlla boo xamee yàlla dafa war a yokk sa jaamu yàlla mais damay wuti xam yàlla boo xamee yàlla ba pare na ko fa yël banding lépp lu yàlla diglewul nga bokk ne wàcc na ma kooku man leeragut ci sama bopp man ah may leer sama bopp di tey Cheikh Moussa gannaaw buñ duggee ci maralatul fana maralatul mahrifa muy xam yàlla ànd ak coow lu bari li yépp fanaaw ànd ak coow lu bari li yépp yéen ka ahlu njàmme daaw dañ leen di xamee yàlla boo tuddee yàlla ci réew mi rek ñu ne waa kër njàmme daaru la bon am ñu bari ñu leen di contesté ci baatam yàlla ne yàlla nit waru ko tudd di ko askanalee nit parce que yàlla la ci yàlla am nga nit la ci nitam nga nu ngeen kon fu ngeen jëlee yàlla ba tënkale seen tur wi ak yàlla waxtaan lu bari ne duut ñun ñoo ko tënkale dañu ko askanalee waaye du ñoo ko askanal suñu bopp ah nit ñee leen ko taxal ay wax waaye ñun liñ doon jaami yàlla lañu murit lañu ay murit xam nañ yàlla it nag te ñëpp la war imaan ak baat boobu leen askanelee ñu nit lim nekk bañ xam ko ca mën nañ ko askanee la loola bari looy tudd yàlla bari looy waxtaanee yàlla bari loo nekk ci yàlla mën nañ la ko askanee la waaye du yaa ko askaneel sa bopp tey ñu ngi la askaneel tey fii ci barab bi nga nekk muy dunyaa waaye du yaay dunyaa waaye fi ngay liggéeyee fi lañ la xamee fi lañ la miine ñu dëkkale la fa wax nañ dëgg kon nit bu nekkee ci yàlla bañ askanee la ko yàlla askan nañ ko foo xam ne man nañ ko askan lu jaaru la moo tax bañ ñu ko waaye duñ bokkaale yàlla mukk na parce que xam nañ ko te duñ ko bokkaale waaw. kon yéen tuddeewu leen seen bopp yàlla yi. tuddooñ suñu bopp ñun moom. bari yëngatu ngeen yëngatu ci yàlla. weedu ngeen wéeru ci wàllu tasawuf. def seen mbir ci wàllu maarifatu billaahi. moo tax nit ñi jox leen définition bi gën a gàtt ne ñooy yàlla yi. waaw xam nga loolu sax fi mu ne
ñu baree ci dem ba jàpp ne sax yàlla yaare moom bokkul ci yoon murid. waa jaaxal na ñu bëri de waaw maa ngi la bëggoon a laaj parce que question boobu sax na la lu mel coow ni li lépp nga waral. tudd nii ñu bëri dañuy jàpp ne yoonu murid waaw. amu ci. ci la juddoo nag xam-xam bii sax Moussa di woote. waxuma xam-xam maanaam affaire yàlla bii. yàlla dañoo bii gis tey ne lu gane la baat ci yoonu boobu murid. sax ba ñu koy tuddee xel comme li ñu ko waxee te boo ci liggéey sëñ Saliou Mbacké la woon yal na ko yàlla yokk ay leeram liggéey bu mu woowoon sëñ bi mu dem ci liggéey ba fa la ñuy tuddee baat boobu leen ne yàlla ànd ak sëñ Moustapha Basir moo ko joxoon leetam fa la ñu ko tuddee kon bu fekkee ne bokkuñ ci yoon murid kon ñu doo ko ci foofu kon ñàkk a xam a tax waaw. est maanaam lu tax nag léegi kon ñu bëri deen wax ne bokku leen ci yoonu murid. ah waaw loolu xam nga ñii ko ne ak sa gisin foogu leen ne ngeen ci la mu safaano ak lu yoonu murid. mos ñoo safaan ak yoonu murid dañuy wax la sëñ Tuubaa wax dañuy def la sëñ Tuubaa digle mos ñoo safaan ak yoonu murid xam-xam bii tey sax Musaa yëkkati ci sëñ Tuubaa la ko jëlee te sëñ Tuubaa bind na ko nag ci Masaalik mu nga ca waaw boo demee ci Masaalik danga ko fa rek sëñ Tuubaa di ko jàngale waaw mën nañ caa jaar ci Masaalikul Jinaan. waaw muy digle amma dawaamu sikri wa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yuksiru qad qultu zalika bila israari wala ubaali bi tawil inkaar noonu la ko toppee ba dem de fa muy naan wa in takun mubtadiyan fa nafyu awla ma atasim yaa uqiyu dika bi laa ilaha illallah wal muntaha mustan bi allah kon am na fooy tàmbale waaye am na foo jëm mu teg ca ne wa kasfu naa nag asraaru lay si xunna li kaw ni sirrihi bahran amiq foo man yurit kas fa si tadamana yu talliqi dunya talaqan bayna fa si àddina baa googu dëddu àddina googu foo man yurit kas fa si tadamana ku bëgg a xam mbootum laa ilaha illallah te tubaab yu talliqu dunya talaqan bayna da nga fas àddina fasa gu dog tey kon bu ñu la déggee mooy li ngeen di yëngatu nii am na source bu wér boo xam ne Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru mi ngi ko jëlee woon ci sëriñ bu mag bi muy sëriñ Touba mu dikk nàmpatal leen ko tàggal leen ci yar leen ci kon ay murit ngeen yu wér ci yoonu murit ngeen nekk Cheikh Moussa mooy seen xalifa mooy seen sëriñ mais li ngeen di def it kon ku ko bëgg a tuddi ne dafa safaanu ak yoonu murit gisinu boppam la mais safaanowul ak yoonu murit ndax seen référence mooy yoonu murit tey Cheikh Moussa Cissé ñu gën a bari ci suufiyanke yi dañuy taxawal ay ziyaara di ko tuddee ziyaaratul awliya ne dañuy siyaare wàllu seen wàllu yi ñu askane leen wàllu yu yàlla lañ lan mooy ngëneel siyaaral wàllu yu yàlla ngëneelam nu mu toll. siyaara wali yàlla de am na ngëneel waaye nag dem nañ ci jamono boo xam ne fi mu ne dama koy faral di wax toujours ne li ñu yàlla sant mënuñ koo matal ñuy ut suñu bis bopp di ca dolli tey boo xoolee bis yu bari ne lool damay ñaanal sama mbaay dama koy jàngal damay jàngal sama maam kon nag boo fi bayee ko ñu defal la bis boo xam ne dañu la ko jégle te am na ci bis yoo xam ne mat ko woon sax parce que bés yi jeexut. siyaara nag siyaada la siyaara ziyaada. mooy ndollal waxtu woo siyaaree ko xam ne ku mat a ziyaara da nga fi jëlee ndollal siyaara ziyaada. waaw siyaada la mooy ndollal loolu boo nag siyaara dolleeku. dolleeku la ndax sa pas-pas ba nga fasee rek ak jéego yi ngay seq ba nga àggee ci ka ngay siyaar rek lépp ndollal parce que yàlla tax a jóg waaw kon nag dajale nit ñi ñu daje ci benn jëmm na ko ñu lay ziyaara mooy dañ jëlee ci moom xam-xam dem liggéey ci xam-xam ba ab diir ñu ne nañ dajaat ci moom sant ko gërëm ko sàkkaan doolal ci moom di dajee fa di fàttalante yàlla jàng alquran jàng ay xasida waxtaan ci yàlla ba nga xam ne ku fa jógee dana am loo yóbbaale tey siyaare bu ma la déggee mooy ndollant wane nga ne li ñu yàlla sant mënuñ koo matal mais terew yokk nañ ca leneen ku fi kenn ku ne am na bés bu ñu tànnal sa maam wala sa sëriñ ñu di ko war a siyaar mais ci siyaare yi nga xam ne da ngeen koy faral di taxawal sufiyanke yi ba tey waaraami tuuma dañ ko joxoñ mu jëm ci yéen ñu bari dañoo yëkkati ne sufiyanke yi dañuy taxawal ay siyaare
tuddee ko ne dañuy siyaare wàllu yàlla yi mais ñu gisee ko ne taqdiisul xubóor la wala taqdiisul asqaas ñu ne dañuy jël ay nit ñoo xam ne dañ leen màggal ba teg leen ci maqaama yàlla ñii ñi ngi dund ñii dundatuñ ci ay xabru lañ nekk ñu ne ñu dem ci xabru yi di ko màggal dafa ñaan seen borom te loolu shirk la bokkaale yàlla la loolu na koy layee yow. waaw mun na doon sirku ci ku xamut ndax boo demee ba jàpp ne yow li nga sëñ bi la ko jox moo lay may li nga bëgg moo ko yor wala si yàlla sirku mën na ca am waaye bu fekkee yëg nga nag du sirku dellu yàlla njukkal la te jaare ko ci yoon wa ndax ku santul nit doo sant yàlla kon bari na lu nit tey def ci boromam bunt ba nii rek la ko mën a jaare kon ziyaare nit ki te yëg ne yàlla rek a ne ci moom nga dem ba ci moom ziyaare ko nemmee ko yàlla rek nga cay jëlee soo ko yëgee su fekkee nag da nga ko ziyaare si bu jàpp ne kii moom lépp moom la desal gannaaw yàlla ah su boobaa moom sirku la ndax sëñ bi nag nit la te jaamab yàlla la waruñ ko jox maqaama yàlla da nit ñu ko jox maqaama yàlla ndax nit du yàlla ñaan yi nag ñu bëri dañ leen tuumaal ne siyaare yooyu bu ngeen dikkee da ngeen dem ci seen xabru yu kilifa yooyu taxaw di fa ñaan di ñaan ñu ne sëriñ bi ngeen di ñaan ndax loolu wér na déedéet sëriñ ba kenn ñaanu ko xabru ku fa dem fekk waa ji tëdd fa mu tëdd xam nga mënul boppam dara su mënaloon boppam du fa tëdd ki tëdd nag mënul boppam dara te foofu yóbbu fa boppam dañ ko faa yóbbu kooku noo koy ñaanee xanaa kay ba muy dund ko war a ñaan xanaa waaye ki xas dee te rayut boppam fañ ko def du moo fa yóbbu boppam xëy na sax bëgg foo na dem nag ngay demee ci wetam nag di ko ñaan moom ana yàlla sëñ bi nàmpalul ñu loolu lu mu leen nàmpal sëñ bi yàlla la ñu won su ngeen ñaan ñaan leen yàlla yàllay borom jaam ñi ki la won loolu nag boo xanaa doo ñàkkaat fayda ba demaat ci wetam naan ko may ma wala di ñaan man nga jokk ci dara jaam nag man nga faa dem ci xabro siyaare ko ñaanal ko moom ci boppam ñaan fa yàlla say soxla tey Cheikh Moussa yéen bokk ngeen ci ñiy def siyaare yooyu waa Kër Ndiamé Daaru jàpp naa ne am na siyaare bu ngeen nas di ko defal seen sëriñ boobu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru siyaare boobu lan la wundu lu ngeen ci jublu ak kañ la ak fu ngeen koy defee siyaare boobu sëñ bi wootewu ko ab taalibeem bu ñox sëñ Babacar Seck moo jóg ne maa ngi siyaare sëñ bi ba mu ko njëkk a def ay xaritam rek la ci àndat ñëw yendu fa sëñ bi teral leen ñu delluwaat mu def ko ay yoon siyaara boobu leen mu daan def mooy law ba agsi fii mu agsi ñu tey yàgg na nag takkatuma ànd mi waaye yàgg na lool ngeen di ko dundal ba koy léegi dundal nag ba bis yàlla tey bii ci gis yokkute ci gis ay ngëneel te it dafa waxoon ne xëyoon na ko ndax lim def ci ñu na tax ko waxoon loolu moom sëñ Babacar tey kon nag Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru actuellement nekkatu fi am na xalifa yéen a ngi def siyaare ba léegi wala waaw ñu ngi ko def ba léegi fi ne Cheikh Moussa la wala pour xalifa bi fi mu ne xalifa ba la ñu def waaye bis bi nag bisab Cheikh Moussa lañu ko tuddee siyaar la nañ ko tuddoon rek lañu ko tuddee xalifa bi nag tey moo toog toogaayu Cheikh Moussa kon tey mën a jàpp ne moom mooy Cheikh Moussa bon fu ngeen koy defee ñu ngi ko defee Daaru Kër Mor Khourédia ci wetu Passy waaw arrondissement Djilor la département Foundiougne ci wetu Passy ndax mën nañ xam siyaare bi bu ngeen koy def nu ngeen koy defee programme siyaare bi nu muy demee programme bi mooy jàng alquran jàng xasida tudd yàlla mooy zikrullah te loolu lañu nekk ba bët set alquran waaw alquran xasida xasida zikrullahi la ci def mooy waxtaan ci yàlla loolu nag képp ko xam ne dégg ngoon nga Cheikh Moussa dégg nga yàlla yàlla yi te bëgg a xam ci ñoom lu leer fekk leen ci bis boobu leen bés bi kañ la le 14 le 14 mars te 14 ci mois bi ñu ne nii waaw ku bëgg lu leer bëgg a xam Cheikh Moussa mooy kan bëgg a xam yàlla yàlla yi ngi dégg bëgg ci lu leer fekk leen daaw maanaam weddi gis bokku ca waaw bëgg a xam lan ñan ñoo yàlla yàlla yàgg nañ ko wax sax damay yàgg wax ne ñi fi nekk di weddi xam nañ ñu comme xam nañu nag nañu wallaaj ñu rek ñi fi nekk ñi ñu weddi comme booy weddi nit sax xam nga nit ki fi mu ne woo ko mu ñëw rek nga ne ko li nga foo ko teg moo gën a yomb waaye di weddi nag te yow tërëq doo fa jógee te bëggula mu leer la ndax gisoo ne Cheikh Moussa Touré léeg-léeg am weddikat yi
bu ñu amul dëgg 100% yi danañ am dëgg ndax léeg-léeg nga fekk ci kër gu xam ne dañuy woote ne yàlla la. am lu rax ca biir kër gi ko xam ne la muy def dafa opposé waa kër gi carrément. te waa kër gi noppi ci. nëppuñ ci sax de. ah ñu ngi cay wax te loolu kër yëpp la dal. waaw moom ko kër yi ba seeti moo benn dama kër yi waaw. waaye nag kilifa yaa ngi cay wax de. ah ña ngi cee wax. waaw waaye dafa am nit ñoo xam ne te it am na loo xam ne ni mën ko nit moo wax rek la man waaye doo jël yar topp ci kaw nit ñi waaye kilifa bu taxawee déclare ne man lii laa bëgg ak nii laa ko bëggee. lii laa war ku def lii dee xam nga ak man ku ko deful xam la ak man yow boo ko déggee te bëgg ànd ak moom kay lam la ter danga ko bàyyi. kon ku def lu wuteeg loolu sa jubu bopp nga ko defee. bu ko defee damay faral di wax toujours ne Cheikh Moussa mi ñu àndal nit yàlla piir la gor piir la jullit piir la ku am njëriñ la kuñ xam la kilifa yam nekkatoon Saalum ñépp xam nañ ko Cheikh Moussa def nañ ko xarit ba ñépp xam ne seen wëllëre la kilifa diine fa nekk ñépp wër dëkkam ku mel noonee nag bu ñu dem ba ne ko askanelee ñàkk a jullit ñàkk a def nangam loolu ci taalibe lañ ko gisee waaye gisuñ ko ci moom. lim jàngale loolu bokku ci moom. déedéet kenn du ko gis xeeb ko ci jikkoom doo ko xeeb ci day diinaam doo xeeb ci ak taalibeem abadan loolu moom ñépp naw nañ ko ci moom. xanaa kay taalibe jógee ci moom dem mel neneen may wax nag ne bu ñu wane Cheikh Moussa nañ ko wane moom te na mel te bañ ko wane ñun ci niñ mel ñun. kon ku safaanoo ak na Cheikh Moussa doon def rek yow sa jikkooy bopp la. sooy présenté wu jarul ngay tudd Cheikh Moussa da waroo koon tudd da nga waroon ñemee rek tudd sa bopp rek man maa mel nii waaye Cheikh Moussa moom leer la bu leer nañ njub la làqoo làmboo dëgg la làmboo siraatal mustaqim ci la teg tànkam daf ne sëñ Tuubaa jeegoom ba bart na lool waaye fas naa ne fu mu teggee tànkam ma teg fa sama tànk daf la wan na la sëñ Tuubaa lay roy tey Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru mooy seen sëriñ moom ngeen di waajal def siyaara comme ni ñu koy defalee awliyaawulaay yépp yàlla nañu ko fekkee te tal ko ndax yéen bokk ngeen ci suufiyanke yi nga xam ne dañuy wax ne dañuy gis yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baada wafaat yi gannaaw bu ñu génnee àddina ndax da ngay wéral loolu. waaw mën nañu ko wéral kay ndax sunuy kilifa wax nañ ko. Cheikh Tiyaan waxoon na gis na yonentu yaxtatan laa manaam. Sëñ Tuubaa waxoon na gis na yonentu jaxaran te ñooy sunuy kilifa kon loolu mën na nekk. waaw daa ko nañ ci wér na mën na ne. boo d'accordee ci ne lu wér la lu mën a nekk la. looy tontu kuréel bi nga xam ne dañoo taxaw opposé lu ñu mel ne yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne waman raani min fil manaam fa sa yaraani yaxzatan ñu ne ku ma gis ci ay nelaw da nga ma gis jaaratan lam doon tekki mooy ba mu nekki Makka la waxoon ne ku ko gis ci nelaw foofa da nga ko gis Madina yaxzatan ndax da nga d'accord ñoom ñoo wax Madina analyse boobu da nga ci d'accord waxul loolu moom ku ma gis rek gis nga man la wax waxul Makka waxul Madina waxul loolu waaw ndax Makka mi nag duñu dëkk ku ma gis daal ci nelaw danga ma gis yax sa tan tënku ko ci Makka ak Medina rek tënku ca Makka ak Medina ndax yont bi fu ne la ne yont bi leer la yont bi leer la du jëmm ja muy jëmm Muhammad ja yàgg na Makka te waxuñ ko yonent bi waaye keroog ba leer ga matee ci moom nag muy nubboo gi nag keroog tudd Rasulullah nubboo googu nag muy leer googu nag moom la góor yàlla yi di gis waxtu wu ne loolu mooy am solo ci yonent bi Aboo Jahl gisul yonent bi. gisu ko nag moom. ah mu taxaw weddi ko contrecarré nga ne gisu ko. ñàkk koo gis sa tax mu weddi ko soo gisoon da ko weddi. li mu gisoon lan la boobu. jëmmi moom rek la gis nekk mooy doomu Abdoulaye ji suñ mbokk la mënuñoo gën bët ki dem ba la judd loolu la yëgoon ci moom. mais jëmmi yoon dëgg yonent yàlla moom la gisu ko. lay mbir ma dëgg gisu ko ndax loolu la jiitu na Abdoulaye may baayam jiitu na Aminatu ma ko jur. ndax xalaat boobu nga teg ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diggante moom Aboo Jahlin yonent bi taxaw jàkkaarloog Aboo Jahlin taxaw contrecarré na ko gawuma la nga ne gisu ko moo tax mu weddi ko ndax loolu dafay doon loo xam ne istibraar lu mën a continuer la ba ñëw ci suufu yankee tey ku mel ni yéen nit taxaw na leen li ngeen wax nii dëppoowut ak la charia kon dafa leen gisul yéen wala dafa xam mën na wuti sax wuti na ndax loolu mooy cosaan la waaye la nga xam ne moom la yëg nag di ko wax ne boo ko xamoon na mu ko xamee nangu waaw weddi gis bokk ca xanaa nga weddi ko te fekk gëm nga ko sa làmmiñ ko weddi waaye soxal du ko weddi ñiy weddi sufiyanke yi dafa am analyse bu ñu def ne mahrifatu billaahi fanaahu indallahi mooy seen problème ak yéen ñu ne mahrifatu billaahi yàlla fa koo tënk ci ay këyit
daxañ ko ci alxuraan teg ko ngeen na fa yal bandi boobu indi boo xam ne ci xel ngeen ko teg déedéet teguñ ko si xel sax de. ñu ne ñu ne tawasul yàlla daf ko def ne nañ tawasul ci ahmaalu saali wala alquranul karim ngeen na ko fi yal bandi ne tawasul da ngay wut kilifa goo xam ne mooy sa kilifa aywa ñu ne léegi maarifatu billaay boo demee ci sufiyanke yi nañ ko analyser bokkut ak philosophie ni ñu koy waxee loolu looy tontu foofu. xam nga tasawuf ni nga ko waxee maanaam ñoom seen xalaat la ñuy waxee xam nga nit yàlla ba mu namee amal gis nga daf ñu sàkkal ndey ak baay mën na bind rek na mu bindee aadama mën na ko bindee ñëpp. du dara ci moom. déedéet na mu sàkkee aadama mën na ko sàkkee ñëpp waaye kullu aadama daf la sàkkal ndey ak baay yàlla boo bëgg jaam ñi topp jaam parce que jaam mooy buntab yàlla su fekkee da nga ne ahmaalu saat jëf yu baax yi